salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi di sàkk ci yow bu dee gën a ji seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal bokk ci ñi ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. mbokk yi kon ñu ñëw ak yéen ci seen yóbbalu safar ci njàngale mu juróom-ñaareel mi bii ñëw tey nag sëñ bi mel na ne am na kum ci tontu moom it da koo tàmbalee sax bismillahi rahmani rahim minni innahu minni ilayka ayyuhal ibnul murid asamaka allahu taala wa jamia amthalika min kulli shaytanin marid. dane ko mi ngi bàyyi ko ci man jëm ci sama doom di ab taalibe waaye nag kooku turam daa ñëwul ci dénkaan bi daal koy ñaanal ne ko yàlla na la yàlla musal ak mboolem ñi mel ne yow ak mboolem say morom yàlla nañ yàlla musal ci bépp seytaane boo xam ne daa féttarlu di yàq. mu ne ko nag mi ngi bàyyi koo ci man jëm ci yow delloo tontu ba ma laaj ma lay tontu loo xam ne da nga ci xamaale ne képp koo xam ne day aju na ci man te jëm yàlla rekk tax teg naa ko ci loxol yàlla ak loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. képp koo xam ne daa aju ci man te jëm yàlla rekk tax gannaaw ba nga xamee ne bàyyi ko naa ci sama tukki ba kooku day faw dana am texe ak àdduna ak àllaaxira dana mucc ci lori àdduna ak àllaaxira yàlla doo ko fegal njàqare àdduna ak àllaaxira defal ko texe ak àdduna ak àllaaxira loolu moom ci lu amul benn werante yàlla dana ko defal koo xam ne daa aju ci man te yàlla rekk tax. nee na koo xam ne nag gannaaw boo bàyyi ko ci tukki ba it daa aju ci man te yàlla rek te yàlla taxut mel ni àdduna ko fi indi ba leen waaye yàlla daal taxut kooku day la mu bëgg yàlla am na ko mooy su fekkee àdduna moo ko yëkkati yàlla am na àdduna bu neexee yàlla mën na koo jox àdduna képp waaye nag àllaaxira moom du ko jox. bu neexee yàlla sax mën na koo bañ a jox àdduna ja mën na ma koo dàqal fa saase dox sama diggante moom ba faw. kon wax ju am solo la mooy gannaaw boo ma bàyyi ko ci tukki bi ku aju ci man te yàlla rekk tax kooku moom yàlla dana ko defal te xekk àdduna ak àllaaxira fegal ko ay njàqare àdduna ak àllaaxira. koo xam ne nag moom boo ma bàyyi ko ci tukki ba daa ñëw aju ci man jébbalu te yàlla taxut mel ni àdduna ko taxoon di jébbalu kooku moom àdduna jëm bëgg yàlla am na ko su neexee yàlla mën na ko jox àdduna ji képp waaye du ko jox àllaaxira du ko defal ak texe ak àllaaxira. su ko neexee sax mën na ma ko daal dàqal fa saase ci àdduna nga xam ne day dox sama diggante moom ba faw daal di ko allahu ala ma naqul wakil mooy li ñu wax ni yàlla nga koy seere di ko teewe. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu noonu la ko daal di la dénkaan mi. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi di sàkk ci yow bu dee gën a ji seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal bokk ci ñi ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.